Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Ibnul Xadim Samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jot nañu ndigal ci Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér lan moo xew li xew jarul laaj bisu jàmbaar ja murit sàndeex ba ko gëmul sëñ Bamba lool Serigne Abdoulaye kañ la le 27 fan lay amee te Touba bisu jàmbaar ñi nga xam ne ku dugg Touba sa xel dem ci moom daaray kaamil Cheikh Abdoulaye bibliothèque bi Cheikh Abdoulaye autoroute bi Cheikh Abdoulaye ay rahmati Cheikh Abdoulaye kooku nag bu bisam ndikkee murit yëpp seen xel Touba la jëm ki nga xam ne keroog ba mu gënee àddina bàyyam bu baax ba Serigne Bamba dañuy woon bu mën turam loola kookoy Serigne Abdoulaye Marema Jaxate fu mu bàyyi ko moo bàyyi ko nag ki askan bu baax boobu ñuy wax askan bu mbaaxoon nga xam ne ba fa sëñ Bamba duggee dafaa saf-saf fa la jël soxna Marema am ci Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate mi ne woon ku jub sa ndey liggéey na ak kan Serigne Soy Madiyaama mi dem bàyyilu ak téere bi ak kan Serigne Saliou Fat Jaxate mi nga xam ne kenn dootu ko fat bis baa ngoog la 27 ca Touba ku fa ñëw sëñ Abdoulaye Fat la te ku sëñ Abdoulaye Fat doo fanaan bi waaye nag sëtam ki nga xam ni dama ko ne woon doon jigéen terewul a jot sa cër kan lañ koy wax soxna maam Faati Sidi mu Serigne Sidi mu sëñ Abdoulaye xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér. naaw bi ñu sant yàlla ci yonent bi sant sant di ñaanal Serigne Mountakha yàlla fi yàgg te wér di ñaanal Serigne bi Abdou Lahad suñu waajur nga xam ne ni moom moom la yàlla ko xalaat ñu yàgg yéen suñu baax li waaye nag maa ngi suñu fay la comme ni ñu ko daan def adika di jënd bañ bàyyi ko ñu kenn ñu mbokk def xarit te am di jàmm le 27 incha allah dégg ngeen kàddu yooyu génnee ci soxna Faati dégg ngeen ni mu woowee taalibe yi ak ni mu ko bokkal ki nga xam ne keroog ba mu nga nee àddina sëñ Bamba bàyyam ba dañu woon am naa ci moom yaakaar te kenn weddiwu boole ko ñaari rakkam yu baaxee di Serigne Saliou ak Serigne Soy jox ko sëñ Amsatu Jaxate mu jàngal leen kooku lañ jëm ci bisam kan mooy sëñ Abdoulaye ki juboo woon ak ñëpp ànd ak ñëpp ñàkki caaxaan bëri fulla defar Touba def fa la sëñ Bamba bàyyam ba bëggoon lañu jëm bisam yàlla na ko yàlla fayal yàlla nañ ci egg jàmm la 27 te Touba asalem ak soxna maam Faati Sidi ku fa teew sëñ Abdoulaye Fat la te ku sëñ Abdoulaye Fat doo fanaan biti jërë ngeen jëf